asalaamaaleykum waa Alphie Cuisine nuyu naa leen ziar naa leen sama gars yi ba lépp jàmm waa ayca ñu wàccee recette bi tey mais toujours nag di ci ak sunu partenaire bi de Ferme Gandiole lay doon waaye nag Ferme Gandiole daal na seen kaw de ci weeru Ramadan bi ak panier Ramadan yi nga xamante ni yi leen Ferme Gandiole andil ren am ngeen pack silver yaa ngi gis pack silver bi ak li koy composé waaw kay sinon am nga pack gold waaw bi yoon dañ ko tastasee pack gold bi liiral li ci nekk yépp waaw kay ak pack VIP yaa ngi am tam pack VIP leen Ndogou Chez Alphie Cuisine ak Ferme Gandiole cette fois. asalaamaaleykum waa Alphie Cuisine nuyu naa leen ziar naa leen sama gars yi ceeb naa de waa ceebu jën du ceebu jën de ceebu merguez laay waaye la ceeb bi saf de sama gars yi bii moom foog ngeen essayé ko ceebu merguez maa laa la tegal tey waaw koy toujours recette Ferme Gandiole waaw ndax xam ngeen ni charcuterie yi ci lañ nekk ba léegi de waaw ku mën a def charcuterie nag war a mën a andi ay suggestion de recette yu yomb sax yu ngeen mën a reprendre donc bu ngeen demee Ferme Gandiole wut fa seen merguez de bœuf wala ngeen wut seen merguez de mouton wala yeneen xeetu saucisse yi nga xamante ni de poulet wala de lapin de dinde yi ñu am mu tombe ñu am suñu ceebu basmati bu parfumé sax daggat benn soble carotte brocoli mais nag mën nga changer li nga xam ne mooy légumes yi soo bëggul brocoli jëlal sa petit pois waaw wala nga jël sa courgette waaw épice yaa ngi noonu tege dinaa ci sànni tuuti épice su paella mu daal di ma yóbbu tuuti Espagne jox ma goût paella donc ñànkatang express laay njëkk defar parce que riz sauté au merguez la mu nekk ceeb boo xamante ni amul sóor amul tay donc ñànkatang boo xam ne dama koy def vite fait ba teg ndox bi sepet ceeb bi def ci sànni ci tuuti huile d'olive daal di tëj nag su ceeb bi naanee ndox bi rek ba mu formé nekk ñànkatang rek ma fay gaz bi li ci des ci cafka bi dama koy def ci sama poêle bi nga xamante ni ma ngay pare xaar merguez yi ana merguez yi jëli nga ko Ferme Gandiole waaw koy ndaggatal waaw daggat ko ba mu ndaw fejatal genn wàll gi waaw koy ñu rosi ko donc suñ ko fejetee leneen li garde ci lu toll ci 4 wala 5 pour décoration bi waaye ceeb naa ceeb bu neex de waaw sama ceebu célibataire tey laa def bu jaar yoon maa la ko wax ana sama suiveur célibataire yi wane leen seen bopp ana étudiants yi nga xamante ni dañuy toog seen ruq namm ceeb waaw doo mën a dem wuti ndawal doo mën a dem wuti ñoom nokkos yu saf yooyu daal waaw mën nga defar sa ceeb bu neex boo xamante ni doo fi nekk di sonn ci rosi ba di sóor waaw koy di baaral di nga maam di xaar mu wesang dina am xooñ dina neex dina saf te merguez lañ ciy àndal tey comme niñ koy defee saa su nekk ak Ferme Gandiole léegi nag ñànkatang bi su baxee ñu daal di tëj casserole bi bàyyi ko mu naan ndox bi léegi merguez nag xam nga dafa laaj ñor waaw moom dañ ko fiy bàyyi fii saaf ko tuuti parce que ñaari cuisson lay am dañ koy njëkk saaf nii soxlawul ñuy def dawlin bu bëri et puis suñ ci jógee ba mu dooree ñu seppi daal di ñëw ci légumes yi donc li ma doon wax léegi ñu ñëw ci panier Ramadan yi leen Ferme Gandiole andil ci weeru koor bi yépp nga xamante ne bu dee cadeau moo ci gën waaw mi ngi ñi ngi xaaj waaye da ngeen di dem Ferme Gandiole commandé seen ay panier Ramadan am ngeen pack silver am pack gold ak pack VIP bu ci nekk ak li ciy nekk nee naa la ba ci potu kaani Ferme Gandiole daf ko def ci panier Ramadan yi pour ngeen mën a am li leen neex waaw kay li ci mel ni ay blanc de poulet nen mi ngi ci biir poulet fumé ay poulet entier mi ngi ci biir panier Ramadan bi tànn sa bu la neex la ñetti paquet nga am nga bu silver am nga bu pack gold am nga bu pack VIP yow noo ko bëggee rek noonu la ko Ferme Gandiole di defee mais nag poulet yaa nga Ferme Gandiole ba léegi de waaw koy saucisse yi li ma ko waxee woon léegi bu dend am ngeen saucisse merguez yi comme ni bi ma am tey merguez de bœuf ay merguez de mouton yooyu yëpp da ngeen koy fekk Ferme Gandiole waaw kañ bi ñu rosee sunu soble def carotte ba pare mën nga changer sa ay légumes li ma wax léegi mën nga def poivron mën nga def yeneen xeetu légumes dama jël fenouil en graine nga xamante ni moom dafa neex ci ceeb danga koy daj booy sàqami mu naan karaj di la andil goût bu neex ñu nuy waale sunu abi spice waaw kay yëngal nag bàyyi mu dee soble bi ba fay dee ànd ak carotte bi ma daal di ñëw jël sama li nga xam ne mooy brocoli def ko ci dama ko fi am moo tax ma def ko ci mais mën nga remplacer def petit pois mën nga dolli ci sa ceeb maïs voilà comme booy togg sa riz cantonné mais tey merguez lañ ci def mën nga reprendre même recette bi jël saucisse de dinde yi nga xam ne moom ngeen di fekk Ferme Gandiole defar ko sinon damay wut tuuti épice paella def ko ci waaw kañ mu xaw ma ndax tuuti jox ma guubu paella yóbbu ma Espagne mu nuy waale waa Barcelone waaw kay sama gars yi namm naa leen torop def poobar def
ail granulé comme merguez yi dañ ko assaisonné merguezu ferme Gandiole yi dañ ko assaisonné ak produits naturels yoo xamante ni amul conservateur amul colorant lépp ay épices naturelles la donc yi may faral di épicé du ma ko ci def parce que merguez bi dafa saf sap ñoom paprika saf sap ak épices yi nga xamante ni moom lay faral di utiliser moo tax soxlawul ma ko ciy def waaw kay gis nga couleur bi ma jox voilà léegi nag tomate waaw xam nga tomate nag tomate njamb bi nga xam ne mooy tomate cerise dafa neex ci ceeb waaw ndax guuba moo ko ciy andi ak tooy tooyee bi soo ko ci deful sa ceeb day wow ni ngoog sinon nga dagg sa ay tomate fraîche def ci man daal tey jaxase naa togg li ma neex daal mais saf na de laay neex na de an sama étudiants yi ak sama suiveur xale yu góor yi nga xam ne ñi ngi suivre waaw nekk ci seen ay appartement di togg lu neex di reprendre Alphie Cuisine ceeb bi moom bu ngeen ko reprendre yéen a ngi raté lu neex waaw kay ba ma ko yàkkee léewa dafa foog ni dafa livreur ba moo ma ko andil waaye xam nga xale bi moo ma yàpp waaw magum jëmb toog créer def création am waaw togg ceebu merguezam bu toog muy lekk yëf yi neex mu naan ma maman est-ce que c'est toi qui l'as préparé waaw mais yàlla baax na léegi dañuy yëngal waaw koy jeqi comme ñànkatang bi xaw na ñor ba pare parce que des na soo bàyyee ba ñànkatang bi ñor ñor bi dafay ëpp donc suñ ko defee ba mu naan ndox bi rek dañuy fay prévoir on naa ci def sauce soja mais dafa saf ba pare moo tax defuma ko ci parce que merguez yi dafa c'est très épicé voilà dañ ko épicé ba mu neex assaisonné ko ba mu neex sinon ferme Gandiole mi ngi leen di defal ay boulettes keftaade waaw ak ay burger yu poulet am ngeen viande hachée voilà ay recette vite fait ak ferme Gandiole soxlatul ngeen di sonn mën ngeen sax xaar ba ay booru 17h heure bi may publier su ko defee ngeen woote ndànk commandé merguez yi wala ngeen commandé seen ay ñam yu prêt à l'emploi yi comme ni ma koy waxee ñu daal di la koy livrer foo toll ci Dakar 500 francs ngay fay su ko defee nga daal di mijoter sa recette bu neex recette bu gaaw boo xamante ni xam nga ceeb bu ñu togg ba pare moom du soxla ngay xaar ba pare ay roseeg ay baara légumes yu bëri wu ci waaw koy te ceeb ngay am de ba ma ko lekkee moom dafa mel ni ceebu jën ana herbe aromatique yi moom dafay ñëw waaw koy persil ak coriandre tey moom laa daggat wis ko ci léegi nag damay tëj su ma tëjee bàyyi ba mu ñaq su ko defee ceeb bi daal di nuyoo ak merguez bi ku ci nekk joxante sa goût bu ko defee brocoli bi nuyoo carotte bi wan ko lu muy saf parce que ñoom ñëpp goût moo leen yëkkati waaw kañ soble ba moom it tarkal la fondant ñëw wane mëninam voilà ñu tëj ko bàyyi ko mu gos-gosee daal waaw kay ñu ubbi jeqi waaw dañuy jeqi dafay xooñ maa la wax lii ceeb la waaw kay mi nga tombé na sax téléphone ba di daanu ndax léeg-léeg nga wax ba saalit waaw kay ma ne ko waaw kay léegi nag li ciy des mooy ñu yàq daal di def sunu décoration jël naa li nga xamante ni mooy sama benn bool bu rond rek pour am benn dóom léegi dóom ba nag ba mu paree ma def ci sama quelques décoration rek comme ni ñuy defee sunu décoration waaw décoré tuuti mi ngoog daal di sàjj yàqal ko sama suiveur yépp waaw yàkkal ko ñu bees ñi nga xamante ni ñi ngi ci commentaire yi am naa ay suiveurs yu bees yoo xam ne ñi ngi def signe naan ñi ngi ci commentaire yi waaye nag di leen jaajëfal ci abonnement yi ni muy yokkoo di leen jaajëfal ci suivi bi toujours di leen fàttali Instagram bi mi ngi fi ak TikTok bi ak Facebook bi ak Snapchat bi waaw kay bu ko defee nii lay demee saa su nekk tey ñu ànd ci def sunu riz sauté au merguez bu ànd ak ferme Gandiole nee naa la produit yu baax yi ma nga fa ci boo téléchargé sa application jël numéro yu baax yi di woote ñu leen di livrer même yéen ñi ngi nekk Europe mën leen di livrer ci via GP yi waaw kay jaajëfal naa leen sama gars yi àddami incha allah.